ثم تذكر
محبوب من كريم وهو جميل ومتين نوره أول وجودا فهو أصل الأصول والأنجاد مما البحر لم يزل نوره بأي إلهي في انتقال في الكون بعد انتقال ثم هدى ثم أتى ثم أتى ثم أتى الذي وتجلى نوره في عرش الإله من بايبه من بايبه من ملجام ملجام به ملجام به وايد فمك وايد فمك kayu musuh kapal di bayai Pakulan suruh hati sudah senior bayi barahan membayar bayi barahan membayar yatim yatim kayu musuh Imam bara yayo alam sidi wara amma kitab bermi ko don ko imam bara ma yayo azam sidi wara amma ahlu salat ragal li Allah dal di fu ko xamul sidi la yoyu sidi wara amma سكينة لا حول ولا قوة من الكرم بين الزمان جنوا دايبرم نرفنك نكمل
Allah
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمين. محلقين رؤوسكم ومحصرين لا تخافون فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. والضحى ما ودعك ربك وما قلى. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك
فاصغر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم الفاتحة walhamdulillah beneen yoon cheikh bi ñu ngi ziyaar di la ndokkeel bu baax a baax si alxuraan bu neex bi ñu ngi ñaan yàlla na barke alxuraan wàcc si jotaay bi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sëlmal ci moom di sant daj dëpp gi cheikh ahmed tijani bahrul anwaari xatmul awliya waa ji waxoon na ana rajuluha min qaafin ila qaaf man dong maa fi góor man cheikh ahmed tijani waaye ñu ngi nuyu daj dëpp gi borom dënn bu yaatu bi borom faasi jekki ya borom muuñ mu rafet ma bàyyi daam ak aas Mawlana Cheikh Ibrahima ne ñëpp wax jërëjëfee Baye Niass nañ waxaat jërëjëfee Baye Niass nañ waxaat jërëjëfee Baye Niass Ibu Diouf ne ko gaynde gi njolloor gi yaa bëri tiyaa ba ndaw ko laa biir ngee nga ñu maawul xëy bi Sidi Barham Baye Diouf ne ko soxla bu tere yaa ma ca doy bu waaye jàkkee ba oo sa tur xamoo tànkam lu da ngay teew fa teel lijjantil ko lu muy demande ñëpp wax jërëjëfee Baye Niass jërëjëf ñoo leen di yëgal ne nii rek la ñuy nekkee nag ba 10 heures ndax Baye mooy cantam njolloor waaye dañuy tàmbali programme bi si njiital macha allah deretu Mawlana Cheikh Ibrahim programme bi am na njeexital ndax doomu Mawlana Cheikh Ibrahim moo fi teew ak ñun macha allah muy Cheikh Sirajuddin mu Cheikh Ibrahim mi ngeen xam muy deretu Mawlana Cheikh Ibrahim teew na fi Cheikh Mahi Cheikh Ibrahim teew na fi macha allah ñu ngi nuyu bu baax waa kaw Baye Malla Thiam si ndiital Baye Makhtar ak xalifa Baye Duudu bi tey muy aji Makka ñu ngi nuyu waa kër Cheikh Hassan Dem si ndiital Cheikh Habib di nuyu Abdou Barhama kookoy Baye Awal toogaayam fii daf ñuy neex lool macha allah dañu yóbbu fu sori di ñëw fàttali ndaamal Baye boobu ma ngeen xam waaye nuyu bu baax a baax Cheikh Abdullahi Sall mu Cheikh Saïd Sall ñu ngi nuyu al oustaz Ali Ndaw di borom xam-xam bu mag mooy ki ngeen xam lool ci pays bi muy xarit ci Cheikh Baye Diouf géwélu Baye bi di leen yëgal ne macha allah Cheikh Baye Darame
yabal na fi délégation bu mag a mag macha allah Cheikh Baye Mamoun Cheikh Ibrahim mu ngi ci yoon bi ñu ngi leen di yëgal ngeen xaar ba 10 heures incha allah ndax fajar bu jotee ki ñuy wax ma Alaaji Muntaka dina ñëw teew si jotaay bi ngir waxtaanee maamam boobu di Cheikh Ibrahim mi nga xamante ne ñun ñëpp moo tax ñu daje fii di leen yëgal macha allahu jotaay bi day continuer ndax njukkal Baay la ñuy wax zikar la ñuy def ak waxtaani Baay Ñas da'awtu rabbi an ya umma hadi kullal wara wa yahmaduna sa'i ni ngeen ko xamee Baay waxoon na ne dinaa defar maa ngi ñaan yàlla mu sama njub gi daj àdduna bi yëpp ba ñëpp sant sama jëf bokk na si jotaay bi sant jëfi Cheikh Ibrahim kon nañu waxaat jërëjëfe Baay Ñas ñun ñëpp ñooñu ndokkeel bu baax a baax géwélu baay bi ci sens bi ñu may ñu war a dajawaat fii pour ndokkeel Cheikh Ibrahim li ñuy def mooy dugal soldaaru Cheikh Ibrahim yi di leen wax nañ jege ginnaaw loolu ñu ngi wax waa Xelkom macha allah teew nañ fi waa Weloor teew nañ fi di xarit di ay mbokk ci Cheikh Baye Diouf géwélu baay bi di wax yaayam itam teew na fi di wax ak magam tamit teew na fi Cheikh Amadou waa tey ba ñu ngeen ñoom ñëpp teew nañ ci jotaay bi macha allah di wax soldaaru baay yi nañ jege si ñu yëkkati drapeau Maulana Cheikh Ibrahima Niass bi ndax Baye Gese moo jara yëkkati drapeau Cheikh Ibrahim macha allah nii la ñuy nekkee nag zikar rek ak tudd yàlla du ñuy jotaay bi yëpp nag di nuyu waa kër jotaay bi di nuyu waa kër Ma Abdou Niang teew nañ fi ak seen xalifa macha allah ndax bu leen fàtte Ma Abdou Niang moom la ñuy tuddee programme bi tey ñu war a ndokkeel Cheikh Ibrahim di wax soldaar yi nañ gaaw ñu yow ñu yëkkati drapeau Mawlana Cheikh Ibrahim ndax guddi gaa ngi dem te lu ñu war a def yëpp lu rëy la incha allah ñu nag yéen nag ba 10 heures ndax Baye mooy jant ak njolloor gi bisimilah soldaaru Baye soldaaru Baye na gaaw ngeen ñëw yëkkati drapeau Cheikh Ibrahim bi soldaaru Baye na gaaw ñu ngi nuyu al muqaddam Cheikh Abdoul Aziz Ndiaye teew na si jotaay bi macha allah yéen ñëpp gis nañ leen waaye dafa fekk ne lu dus si nag li xetul ci cin bi macha allah ñoo ngi leen di yëgal Zeyda Aïda Faye mu bàyyi mu ngi ci yoon bi Zeyda Khadija mu ngi ñëw si jotaay bi ñu war a yëngal tudd Cheikh Ibrahim macha allah jaajëfal ko ci li muy defal macha allah soldaaru Baye am ko ñu jóg Allah
À gauche, gauche. Abdou Karim na drapeau bi jóg. Abdou Karim. La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Thank you.